Badou production présente. Bonjour wala bonsoir sa dépassé heure ba ngay sétane vidéo bi mané len ku dé xamné né djégué garage taxu taw ak bari gan ndax ku wacc xam fi nga jëm ta dagu rat dagu nan borom djurgué kessen ci djuroom kenen ko def ku borom djurgué dalay tagalé ku djuroom sen bu mag bi ñëw na mi challenger tv lépp lo solo ci ambiance fa nga xey fek ci comédie fa nga xey fek ci information fa nga xey fek ci documentaire fa nga xey fek ay lébo lipol tax na la taxuma lépp ci challenger tv né nga xaar sen la abonné len bëss len kalos bi né kling mané djum